asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal leen ko defal ko jullit ñi ñëpp. waaw ñaan gi ñuy ñaan maanaam ñaan gi nit di ñaan lu jiitu muy ànd ak soxnaam muy allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci képp koo xam ne bëgg naa ñëwal soxnaam ci sëy. lépp loo xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na ko tudd ca góor ña li ci gën a bari dafay matale góor ña ak jigéen ñi, lu dul ni day indi baat bu ko settee wane ne lii ñii rekk la jagoo. waaye fu mel ne que ñaan gi nga xam ni ku bëgg a dikkee soxnaam moo koy ñaan, su ko jigéen ñaanoon de su boobaa baax na ndax day gën a matale sëkk. waaye su ko góor gi rekk defoon te jigéen ji def ko it su boobaa baax na ndax noonu la xadis bi dikkee. dali nag jigéen ci boppam am na maanaam am na droit mu muslu ci seytaane, muslul ci njaboot gi ko yàlla nar a wërsëgal comme ni ko góor gi amee droit. góor gi yàlla wërsëgal na ko aw yiw muy soxna si mu war a ànd ak moom muy muslu ci yàlla mu bokk kook seytaane. soxna si it yàlla wërsëgal na ko góor gi war na muslu yàlla mu musal ko ci seytaane ngir ñu bokk kook moom. waaye su ko soxna si waxul woon it góor gi wax ko day daal di doy sëkk. su ko soxna si waxee góor gi wax ko it day daal di mat sëkk. ci diggante boobu it sopp nañ lool soxna si ci boppam lu jiitu muy ànd ak moom mu fàttaleel ko borom këram ni ko ndax jàng nga ñaan gi. loolu dimbal la ci soxna si ngir borom këram. suñ ko waxee ñoom ñaar ñëpp mat na sëkk. su ko góor gi waxee dong ba tey baax na doy na. wallahu taala a'lam. assalaamu aleykum wa rahmatullah.